ñii laa gën a ragal union européenne rek seen drapeau bi nga xam ne biddiw yi matut ma ne ko biddiw yaa ngay riir ak a feeñ seen kanamu innocent yi lu Afrique di dund rek seen loxo nga ca jëlal Ousmane fam toog moom mel ni innocent yëgul la xew promoteur de l'année laa ko tëgg tuddee moom combat yi moo koy tëgg toogee ne macha allah yal na yàlla sàmmal ñu leen yéex na ñëw jot ci yéen barki Serigne Touba Mbacke beneen bi ci topp mooy Diomaye nëbb nga ñu sa bopp ñun xamuñu woon ne da ngay wax anglais. ok léegi nag comme ñun suñu njàng soriwul dégg nañ fiscal te fiscal fu mu am rek xëy na wàllu parité nga fa wala wàllu faye nga fa te wàllu fay fu mu amee dégg nañ nga wax ba tudd gagnant gagnant maanaam parité égalité kon yàlla baax na mën naa am que ne li ñu yaakaar yàlla bu yaakaar tas yéex na ñoo jot ci yéen daal barki Serigne Touba Mbacke yàlla yàlla sàmmal ñu leen Ousmane nag moom combat bu ngeen fi gégg ren moom moo ko tëgg moom day tëgg combat yi toogee ne moom mel ni dara xewul comme si rien n'était ki Serigne Touba Mbacke. moom duma leen ko jox léegi Sénégal kay ndeke ñàkkut xaalis bi dañ koo séddoo xaaral ma daw provoqué léegi prof bi mu dàq ma ñëw ñu kaakaa bi barki Serigne Touba Mbacke xaalisu askan wi ndeke mu ngi ci loxoy nguur gu njëkk gi diine de gala 24 millions 24 milliards liste biñ ma info gars yi lii mu ngi leen ko gëm dama leen di woon dëkk bi ma toll actuellement mais barki Serigne Touba Mbacke ñii ni ñu liggéeyee seen réew yi buñ la waxul ñu ngi Europe doo ko gëm mënuma imaginer buñ la waxul Europe la ñu nekk mënoo ko gëm dama yéex a taal sama caméra sax ba romb jaune yi gën a parfaite noonu ndeke ñun ndeke Sénégal rek Macky rek moo liggéeyal Sénégal xool leen ce man dama waaw dëkk bi civilisé na set na am na ordonné dëkk bi non sama gars yi mënuma d'accord lii mënuma gëm lii ba Serigne Touba ba léegi buñ la ne ñu ngi Afrique nga ne déedéet non sama gars yi ñi seen dëkk bi ni ñu ko defaree ba mu rafet set wecc respecté dëkk bi amul dara lu désordonné wu oto baa ngay yàq affaire yi nag waroo saxaar nag boo saxaaree ñu xam ne ñu ngi Afrique nag bul saxaar